أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi déglu rajo Siggil Jigéen 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci benn bu njëkk bi ci studio bu Boubacar Cissé ñoo ngi sant borom bi tabaaraka wa taala mi ñu dooleel kàttanal ñu may ñu wér ba ñu mën a dellu si waat ci seen émission Nay Leer di àddu ngeen di dégg ci waxukaay bi seen xarit Ibrahima Mbaye la ci technique bi Aliou Diouf ñu ngi ànd tey ak suñu kan muy Birame Diong muy tout tànk dëkk bii ci Xombol ci quartier Guinaw Rail tey moom la ñu fas yéene ànd ak ñoom ci seen émission Nay Leer su ko defee rek dañ koy bàyyi mu nuyu askan bi Birame ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. damay tàmbalee wax auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. di tàmbalee samay kàddu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant yàlla sunu borom bu baax a baax a baax comme ni defee ñu doon ay doomu aadama. waaye ci doole di def ñu nekk ay jullit. di ko ñaan mu sàmmal ñu sunu diine sàmmal ñu sunu ngor. di nuyu waa Xombol di nuyu dëkk yi wër Xombol di beral nuyoo spécial sama quartier muy Guinaw Rail di leen fekk kenn ku nekk ci ëttu këram. di la ne la jàpp sama loxo di la laaj sa jàmm yaram noo fanaane di laaj sa njaboot aussi nu fanaane di nuyu yooyu aussi Père Ibrahima sama ndijaay tonton Ibrahima Mbaye di nuyu sa technicien Aliou Diouf di fas yéene taataan say laaj di fas yéene cee tontu li nga xam ne moom moo méngoo suñu gis-gis ak li ñu suñu xel may ñaan yàlla na lépp ñu fi wax rek yàlla na nekk njëriñu Xombol ak loo xam ne nii luy tax Xombol avancé jëm ca kanam la bismillah. waaw xam naa man damaa bëggoon loo xam ne bëgg naa mu leer ci sama bopp comme tout tànk te man xam-xam daf ma ñor lool ma bëggoon xam say jaar-jaar tuuti ci sam njàng fi nga doori ak fi nga ci yem ak fi nga toll ci jamono bi. waaw loolu am na solo trop leeral xam-xam aussi ba nekk loo xam ne nii moom mooy leeral doomu aadama ci ak dundam. donc mu nekk lu am solo. man nag bon wax ci sa bopp nit ñi dañuy faral di wax ni yombul. waaye nag dañ ciy jéem a jukki tuuti rek. Birame Ndiaye Diong laa tudd. maa ngi gane àdduna. le 14 août 1983. Ndakaaru laa juddoo nag waaye samay kayit maa ngi ko amee fii Xombol. ndax maa ngi juddoo Grand Dakar. cité police. sama papa takk der la woon. bi yàlla dogalee ma ñëw fii Xombol daanaka bi may nekk tuut tànk. ñaari at rek ñu jox ma sama maam Xureja Mbaw mu nekk wax dëgg yàlla maam ju jara sargal. maam ju jara félicité. ndax su ma amoon tey ji wax dëgg yàlla biyee Màkka. balaa maa yóbbu sama bopp wala ma yóbbu kenn moom laa njëkk a yóbbu. ndax li mu def si man dafa bari trop. di ko ñaanal gudd fan ak wér. bi ma tàbbee ci ay loxoom. daanaka ñaari at laa am. yàlla dogal ba ma am juróom-benni at. ñu dugal ma école. ci Papa Kassé. yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. ma jàng fa ba am presque bay waaj a def C2. tombeek école 4 tijji. bi école 4 tijjee. ñu ne kat ndaw yi nga xam ne ñooy bawoo Guinaw Rail. ku ci bëgg rek nga def demande ñu yóbbu la école 4 ndaxte jafe-jafe yi ngeen di jànkoonteel pour ñëw. ci école bi dafa xaw a métti. ndax da ngeen di traversé ñaari obstacle. bu njëkk bi moom mooy tali bi route nationale. beneen bi mooy raay bi ndax jamono yo saxaar si mi ngi doon daw. Touba Dakar. muy train vers zone rouge bi. man it ma daal di ciy profité ñu indi ma école 4. ma jàng fa. jamono yooyu ndeysaan monsieur Mbow moom ma yoroon CM2. yàlla na ko yàlla moom it yërëm xare ko àjjana te yeexee ñu. ma am fa sama entrée en 6e en 99 2000. bi ma fa jógee ma dem CM Koumba Diagué. jàng fa 2000 ba 2003 am sama BFM. continué waat fa sama étude. parce que en 2003 ci la ndam si yàlla Pertra nekkoon ancien parent d'élèves yi
xeex jamono yooyu ba xombal am cycle secondaire maanaam amoon ñaari classe seconde muy doxalee noonu année ba ca topp ma amaat première ba terminale ma def fa sama bac en 2005 2006 yàlla dogal ma jàll ko ak d'office dem université ma fa demee jàng fa daanaka université moom mën naa ne jàng ma taxu moo fa yàgg noonu ndax daanaka dama doon boole ñaari mbir dama fa doon jàngee en même temps di dem ci benn école privée bu ñuy wax David Diop Mendez nekk jàmm gën si Kambaaw ki ko jiite sax ndeysaan mi ngi dëkk fii xombal di Mbay Seen doomu maire Thian Ñing ma nekk fa daanaka 2008 2007 ba 2009 yàlla dogal ma présenté wu concours jàngale bi ma jàll ko fii ci Thiès defee formation Germaine Logof génn fa ñu njëkk ma affecté dëkk bu di wax Naafaar 2010 ba 2012 ma jóge fa ñëw dëkk bu ñuy wax Xurwa mooy fii Kër Ibra Faye ma def fa 2012 ba 2017 sama directeur Omar Ndiaye maa ngi koy nuyu di nuyu waale équipe pédagogique ba fa nekk ñoom Diop Kenom ñoom Insa Fall gars yu baax yooyu ñoom ñëpp ba ma fa jugee 2017 ma ñëw Mbar Diak nag maa ngi fa 2017 ba léegi di profité waale di sargal Moussa Dia sama directeur di nuyu équipe pédagogique ba fa nekk ñoom nag waa Thiès la ñu ëppee ndax ñoom monsieur Dabo ak ñoom madame Ndiaye ak madame Sangol ak oustaz Barham Diop ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sargal kon nag tonton Ibra su en résumé daal loolu mooy jaar-jaar bi waaw. jërëjëf mbokk yi ànd ak man ci 106 tomb 5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi Birame Diong mooy suñu gante ci seen émission Nay Leer Birame dama lay gis lu bëri ci réseaux sociaux yi. mais dafa mel ni yow politicien nga da ngay def politique. waaw politicien moom du ma ko nangu. lan moo tax. waaw politicien moom vraiment dafa nekk baat boo xam ne nii maanaam dafa am tuuti connotation péjorative. luy loolu maanaam politicien daal daanaka aw xas la. wala ab saaga ci jamono yi ñu toll ci Sénégal. ndax lan. ndax ñi koy tuddee. dañuy jëf-jëfin boo xam ne nii daanaka yàlla na ma yàlla baal bàyyi ma sax moo koy gën. ndaxte nit bu fekkente ne da ngay nekk ci benn dynamique. di ci wax ay at. ba nit ñi qualifié ne kii lii la gëm. nga xëy suba. daanaka mën naa ne la nga wàcc woon lépp. nga lekkaat ko ci benn fraction de seconde. maanaam la nga gëmoon lépp nga jël ko sànni fële. doxalee neneen. ñooñu la ñuy woowee politicien. te man ñaanuma yàlla ci sama dund. bokk ci xeet googu. noo bëgg ñu wooyee ko kon. waaw bon kenn koo xam ne dafa jug rek pour dugal loxoom. ci ni dëkk bi di doxee. xombal d'abord. ensuite réewam. àdduna bi. ngir lu ko jëmale kanam. ci lu baax nag. ak méngoo ngor ak gis-gisam. waaw loolu laa bëgg ñu ma koy wane maanaam d'habitude gars yi dañ naan je suis un politique. man politique laa def. mais je ne suis pas un politicien. waaw kon da ngay politique mais bi ngay politique am na foo nekkoon doon pour politique. fan la. waaw parti Rewmi nag moom laa mas a nekk. moom laa masoon a xam ci parti wax dëgg yàlla. yaa ngi ci ba léegi wala. non génn naa ca nag. génn naa ca. waaw lan moo tax. waaw li ko waral dafa bari ndaxte parti bu fekkente ne yàlla dafa dogal. maanaam def nga ca fukki at ak juróom-benn maanaam 2004 ba 2020. daan dund ay naqar. daan dund ay bànneex. man mën naa ne élection musuma sànnil kenn carte pour Idrissa. xaj na en 2012. deuxième tour ya bi ñu joxee baat Macky Sall. ci jàppale ko. ci laa masa sànnile keneen carte. ku dul Idrissa. te loolu ci ndigalam laa ko defee woon. bi yàlla dogalee ma ànd ak moom di ko topp ma bëggoon ko lool mbëggeel gi sax mën naa ne dañut. di ko bégee di ko sagoo. mu dugaloon ni ci benn dynamique boo xam ne nii sincèrement dañ ci gisoon suñu bopp. mu impulsé nu daanaka énergie bi. taxawaay bi. ñu ànd ceeg moom ci logique boobu. ba ancré wu ci. ñu xëy un bon jour. ñu ne ko woon Dakar lañ jëm mu xëy nañu léegi dematuma Dakar. Mbuur laa jëm. wax dëgg yàlla ñun ñu bëgg a dem Dakar nag. sañ nañ ne ko ñun nag yoonu jàmm. loolu daal moo ma génne ci parti bi. waaw. mais loolu rek. waaw loolu rek mooy situation politique bi ak contexte. Idi jóge na ko Idi dafa bàyyi parti Rewmi wala lan la. non Idi bàyyil parti bi. parti bi mi ngi dox. waaw waaye nag
ñu méngoo moom gis-gis ànd na nag moom ci la mu def man nag wax dëgg yàlla méngoo maa ngi moom gis-gis ci loolu lu tax waaw li ko waral dafa bari rek parce que tamit nit ki li sëñ Abdou Lahad Mbacké daan wax rek yàlla na yàlla yokk ko ay leeram taas ñu barkeem asgor daal bu fekkente ne bëgg nga koo natt ay kàddu yi démbam dafa war a méngoog ay jëfi tayam te comme moom dugaloon nañ ci logique boo xam ne nii wax dëgg yàlla dem na ba ci digg ba ñëpp di posé wu question naan est-ce que kii nit la wala est-ce que kii li mu def moom maanaam moo ko tey wala est-ce que ànd na ak xelam ak sagoom waaw ñun ñu ànd ak suñuy xel ak suñu sago dañuy ñaan yàlla continuer di ànd ak moom ba faaw rek def na leen noo xam ne ni wute naak gis-gisu ak ni mu jëfee dañuy jékki-jékki rek gis la nga bind wane ne démissionné nga est-ce que démission bi jaaree nga ko ci aw yoon comme fii ngeen nekkoon ci xombol waaye xombol dafa mel ni ci informel ngeen doon dox da ngeen a àndoon doon ànd boo xam ne du lu ñu teg ci aw yoon da ngeen a bëggoon idée rek farak moom ñee farak moom ñee farak ñoom ngeen ànd di liggéey ci xombol ci réew mi wala waaw boo gisee réew mi comme parti yi nekk Sénégal yëpp ni ñuy doxee rek ndax dafa mel ni benn genre mbootaay goo xam ne nii nu la neex nga ci duggee boo ciy génn it nu la neex nga ciy génnee est-ce que loolu yoon la du yoon waaye nag comme wax dëgg yàlla am na loi yoo xam ne tegoon nañ ko fi ci réew mi ni parti politique war a doxee ñëpp teg ci seen bët ñoom politiciens yi xañ na benn complot wala benn entente secrète boo xam ne moo leen di arrangé ñu ne ko fa ñëkk salfaañe ko di doxalee neneen noo xam ne nii moom gis nañ ci seen bopp moo leen arrangé ah man it na ma ci duggee woon rek noonu laa ci amee droit génnee ca ndax carte de membre laa jëndoon 2004 sama ndijaay Assane Niang indil ma ko bi réew mi di soog a formé wu daanaka bi di génnee prison ma jënd ko ànd ak moom di jaay yeneen carte yi ci def ci biir ginnaaw raay sama carte 100 francs laa ko jëndee woon parce que jamono yi loolu la doon jaar ci diggante bi jaayaatuñ fi defaatuñ fi njaayam carte kon carte boobu ba tey mooy valable bi ma demee nag ba gisatul ma lu ma ci neex ca laa sa génnee mais comme li nga wax rek parti réew mi à xombal wax dëgg yàlla ni may faral di wax armée mexicaine la ndax jamono yi nga xam ne PAM bu moo fi nekkoon di doxal au moins amoon na kilifa ñu ne woon kat parti xombal à réew mi diw mooy njiit la ba ñëpp reconnaître que à l'unanimité mais aussi bi yàlla dogalee li mu dogal mu jugee fi dem mouvance présidentielle Ndiaye Assane Niang moo ci nekkoon wax dëgg yàlla di góorgóorlu def li mu mën mais n'empêche amuloon benn assemblée wala structure boo xam ne nii moo ko validé woon ba nu teg maanaam cër yi nga xam ne kenn ku ne war na ko occupé ci parti bi donc dañoo àndoon nii rek di xàccandoo di dóorandoo waaw ak seen bëgg-bëgg doon te xam ngeen ne doxalin bi sax da aw yoon itam nungu ngeen ko pour ànd ci ñàkk nekk yoon googu di yëkkateendoo di tëralandoo yow ak Assane nag ñi nga xam ne ñoo far ci réew mi fii ci Xombol pour am na ay élections yu ngeen fi gagné ginnaaw raay waaw benn coalition waaw loolu mooy élection yi nu mujjee génn élection présidentielle yi wax dëgg yàlla ñu àndandoo woon ci liggéey bu rafet ñu ginnaaw raay muy tonton Assane Niang moom ma lay wax ak sama ndijaay Lom ñoom kii Wade tonton Karim Wade ak ñoom Magueye Jakarta waaw Karim Seck ñun ñëpp ñu àndandoo laxasaayu tonton Mor Ngone Jong def fa campagne bu am solo avec nos maigres moyens di dugg porte à porte dugg ci kër yi ba yàlla dogal ñu suturaalal ñu fa defal ñu fa ndam loo xam ne nii ba tey jii moom la ñuy waxtaanee loolu nag ñun ñëpp ñoo ko liggéey moo tax des fois damay am lu ma naqari dégg ñenn ñi ci xombal ci yenn nekk réew mi ba tey di wax naan Birame Jong dafa gelé woon ay activité am bu yàgg man samay activité gelé woon naa ko avant élection présidentielle 2019 parce que situation parti bi ni mu nekk woon ak xombal moo métti woon ndaxte dama gisoon loo xam ne ni jaaduwul rafetul ndax xombal parti réew mi mënu fee nekk ñu war a àndandoo comme ni ma la ko waxee woon joxante loxo mbagg ak mbagg liggéey pour parti bi am fi doole mais tendance yi ñaari tendance ndaroon fee am tendance u ginnaaw raay ak tendance u aaneen kenn ku ne di xëcc di jëmale sa boor man nag du moom xar ban may diri ma xool def njàngat mais ñaar ñii di xëcc di diri mais lan lan ma ëppalee parce que bu dee bëgg gënuñu maa bëgg réew mi bu dee def gisuma luñ fi def lu ma defut donc au nom de quoi man may ànd ak kenn di bàyyi keneen su demee nii léegi man naa croiser samay bras seetaan
bi yàlla dogalee ma bind ko sama page Facebook presque def na ay ñeenti at ci ginnaaw élection mais teewut dama waxoon ci suuf ci mbind mi teewut man maa ngi ànd ak Idrissa di ko jàppale ndax man moomu dugal ci parti bi du ma Samba du ma Demba bi yàlla dogalee élection présidentielle ñëw Idi moo bëgg ma ne man moom laay jàppale ma continuer sama logique boobu donc man dama cohérent ci sama démarche liñ bëggoon nag loolu laa deful moo tax fu mu toll di ma jeter le discrédit parce que kenn ku ci nekk yaakaaru na dafa waroon ne day xëcc rek ma ànd ak moom loolu nag laa defut loolu nag pour leeral la woon rek jërëjëf mbokk yi ànd ak man ci 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Boubacar Cissé seen gan tey moo ji Birame Diome Birame kon xam naa dégg naa la ci wàllu politique fi mu ne fan nga féete waaw fi mu toll nii nag wax dëgg yàlla bu dëgg rek dee dëgg politique bu dee am na ku ma nekk ci ginnaawam nii fu mu toll di ko jàppale mooy Mamadou Lamine Gueye le 2e adjoint au maire de Khombole mais bu ko weesoo sincèrement Birame moom fi mu toll nii Birame boppam la daal mais ci wàllu politique daal Lamine Gueye ngay jàppale waaw incha allah mais moom ci ban parti lay yëngu waaw moom day wax dëgg yàlla mi ngi ci d'après benn conférence boo xam ne ni defoon nañ ko ci sunu groupe WhatsApp yi mi àjjuma bi passé waxtaan bu baax parce que moom it dafa nekk nit koo xam ne nii dafa am ouverture d'esprit di diisoo lépp lu muy def da ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu ànd ak moom di ko jàppale defut xelam boppam rek mu doy ko ñu ubbi ci waxtaan ci groupe WhatsApp bi question yi bari ñu posé ko mu tontu ci am na ci laaj boo xam ne nii bi mu ci tontoo gën na ma rassurer gën na ma réconforter dans ma position ban laaj la muy maanaam le maire Lamine Gueye tey jii bu yàlla dogaloon comme bu yaa ngi réclamé wu APR te APR wax dëgg yàlla fi mu toll nii bari nay mbër torop ci dëkk bi ndax coalition présidentielle la ñoom parti socialiste mi ngi fii ak yeneen parti yi bu yàlla dogaloon tey jii ñu tànn keneen ku dul yow waaw nu mbir mi di doxee mu tontu ca tontu bu leer yaakaar naa ne du secret bu may dévoilé su dee secret maa ngi ko koy jéggalu di xam ne peut-être leeral la rek sama pensée moo tax ma di ko évoqué li mu ci wax dafa leer su yàlla dogaloon tey jii avant sax daf ne man wax dëgg yàlla parti présidentiel sama mag Pambu moo tax ma futteeku dugg ci langue gi ngir ñoom pour jàppale leen ndax li tax ma futteeku dugg ci langue ngir ñoom mooy bi yàlla dogalee Pambu war a dem rejoindre la mouvance présidentielle daf ko ñëw gis ko waxtaan ak moom ne ko daal dëkk bi nag wax dëgg yàlla dama fi am yéene war koo liggéey soxla jàppale ak ndimbal te politique ni muy doxee Afrique plus particulièrement au Sénégal ku àndut ak nguur say laaf dañ koy damm li nga bëgg du sotti ndax bu dee allocation ressources yi ni lay defal boo àndut ak nguur gars yi dan lay maanaam dan lay koñe loolu la tegoon comme ay argument ci dem bi très bien léegi nag mu ne ko damaa bëgg ànd ak yow dem rejoindre la mouvance présidentielle jamono yooyu bi mu ko waxee tamit ne ko bu dee lii rek mooy motivation bi la tax a jóg maanaam liggéey dëkk bi man de maa ngi lay soutenir à 100% parce que ñun bi ñuy falu dañoo promettre ne woon dañuy liggéey Xombal te comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla lu am la fii moom parti bu fi nekk à l'opposition moom say mbiru dox ci la yàlla dogal mu dem rejoindre bi mu rejoindre ci diggante bi am ay projet yoo xam ne nii waxoon na ko njiitu réew mi ne ko nag boo bëggee ma jàppale la wax dëgg yàlla Xombal ma ñor lii laa bëgg nga defal ma ko léegi lii ba ci la garage bi juddoo ci la aussi théâtre de verdure bi ñuy tabax juddoo ak yeneen projet yoo xam peut-être yëguma ko bi yàlla dogalee loolu commencé di génn ci suuf si Lamine aussi gor la ne ko wax dëgg yàlla man grand bu ma duggee ci politique gannaaw yàlla yaa ma ci dugal donte nag maa ngi doon def ci dëkk bi ci wàllu social waaye nag la politique ku ko xam avant tout c'est le social comme yàlla dogal na nga def lii te man ak yow moom li ñuy faral di wax rek ànd tour wala ànd naan comme dem nga dinaa la gën a apporter mon soutien ak réconfort ci dynamique bu bees yi nga dugg de sur cela dinaa def benn cérémonie boo xam ne nii damay fësal sama jàppale bi may jàppale mouvance présidentielle yàlla dogal bi mu defee loolu référendum yi ñëw mu fekkoon ko mu voyagé Xombal fii référendum yi ñëpp xam nañ ne ci département bi
dafa voté woon non. waaw yàlla dogal aussi bi ñu ñibbisee. mu am lu ko ci naqari trop. élection yi législative yi topp ci. muy la mayoo descendre sur le terrain. déployer ses moyens. ba xombal battre fi record boo xam ne nii macha allah surtout Nganjool ga mu dëkk bureau de vote am. presque plus de 200 et quelques voix. kon mën naa ne loolu bu wàccu doon ci langue ji pour APR. APR du fi am dara. kon Lamine APR la bokk. donc jàppale li mu wax souteneur la day soutenir la mouvance présidentielle mais amul carte APR parce que pour nga bokk ci carte pour nga bokk ci parti jàpp naa ne da ngay jënd carte parti bi mais d'après ses dires gisuma fu mu ne am na carte mais day continuer rek di soutenir ki nga xamante ne mooy Pape Mboup ci dem gi mu dem foofu ci parti au pouvoir bi parce que bëgg na ñu mën koo dimbali ci ay projets yoo xamante nii bu fa demul luñ ko xam loolu du sax du argument bu leer ndax itam boo nekkee maire itam war ngaa mën a góorgóorlu ba liggéey bañ a wékk sa lépp ci état tam li mu la war a jox moom yoon la ak say àq la yoo xam te daf la ko war a jox nan lungu ne dañoo transhumé rek dañoo transhumé. waaw père. nan nangu loolu rek. waaw xam nga loolu ñu koy nangu mooy ñoom wax dëgg yàlla man yoruma kàddu. mais ñoom nga àndal fi waaw d'accord mais aussi man li ma mën a jàpp rek mooy li ma wax. mais gëm loolu d'accord ne loolu transhumance. te it li mu wax argument bu défendable la. mais waxuma la mi léegi mais maire bi nga xam ne moom lay soutenir moom nangu ne daa transhumé. absolument absolument. transhumance yow da nga ci d'accord. non taxal ma expliquer la. non amul explication waaw wala déet da nga d'accord man d'accord ma transhumance parce que bu ma ko doon d'accord ma d'accordal ko sama njiit bi nga xam ne moom laa gëmoon ci politique. jeex na mais loo gis lu nekk dafa am cëslaay. cëslaay li fii mooy. xam nga bu baax tonton Ibra. gouvernement africain ku àndut ak moom day rëq sa ndigg. te xombal gi amul ay ressources. xombal amul ay moyens. xombal li fi am juuti bi la marché bi ak garage ba. loolu doxalut ab dëkk. salaire yi loolu bu mënee fay ay salaire ca lay yem. waaw te gis nga projet yi nga xam ne moo taxoon ngeen topp ngeen daw wuti ko projet yi mi ngi ne tekk ba léegi ndax jot ngeen laaj moom nga xam ne mooy sa leader fi mu ne nii lan moo arrêté projet yi en tant que maire xam nga war na cee xam dara. waaw projet yi li ko arrêté. wax dëgg yàlla man jotuma cee discuter ak moom. mais jàpp naa ne dëkk bi. li tax yu ci bari doxut. mooy maanaam état de santé. ki ko jiite. ndax yàlla dogaloon na wax dëgg yàlla comme ni ma koy faral di waxee rek bi ànd bi di soog a door. yéene ji fësoon na. aussi gisoon nañ vraiment. kemtalaay kàttan li ñu doon def. wax dëgg yàlla li ñu doon tàmbali ba neexoon na lool macha allah. waaye bi yàlla dogalee li muy dogal ñu dem ba ci digg ba. ki nga xam ne moo jiite xombal. yàlla na toog ay ndog-ndog lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam. xawoon na am tuuti ralentissement. ensuite leneen aussi dolleeku ci. lu ci dolleeku mooy. diggante ba nam rattaxee woon. ci le maire et ses 2 adjoints nga xam ne macha allah fu mu masaan a dem. comme nii ma toogee nii. dañ koy séq. kii nekk gauche kii nekk droite. ñu ànd di doxal bokk gis-gis. ba ci final coupe maire bi nga xam ne moom la njëkk a assisté ndeysaan. fee ca stade ba. mu nekkoon lu rafet. xam nga sax d'ailleurs daawul wax ci mbooloo. ba mosaan wax mu ne Demba. dugal wax Demba promettre fa lu amoon solo moom it macha allah. loolu lépp ci yéene bi la rek mooy saison prochaine moom. final bi ci suufi projecteur lañ koy fubbalee. France daal di xaden. xaj na peut-être li dox ci diggante. non ay peut-être nag nga fii moom ay peut-être indi bi indi da nga fii moom nay leer la ay peut-être ay xeeñ xaj na yooyu moom amu fi. neel France daal di xaden rek lañ wax. waaw France daal di xaden moom la ñu mën a wax parce que boobu ba léegi gis ñu xombal projecteur. waaw jeex na waaw loolu moom da nga ko koy nungul léegi Fantasiro bi ñu def yow en tant que intellectuel dem ànd ak Lamine nan nga ko jàngatee. waaw xam nga tàqalikoo boobu noonu. tàqalikoo monsieur le maire ak ses 2 adjoints. waaw. bon xam nga aussi tamit politique dafa nekk loo xam ne nii li naan bu gars yi di wut. moom tubaarkàlla ñëpp dañuy àndandoo ci benn logique àndandoo ci benn dynamique. di xàccandoo di yëkkatee ndoo kenn ku ne di muyee la mayo. mais bu yàlla dogalee ba li ñuy wut ñu ne ko ciix. boobaa nag comme Sénégal ni muy doxee rek. non doxin boobu du doxinu yoon sëñ bi. du doxinu yoon mais tamit loo xam ne nii fi lañ ko fekk. yow nan nga mën a jàngate ñetti ñeent. le maire Pape Mboup. Lamine Gueye Demba Gueye Sidi ak conseil municipal yi xombol jël seen lépp jox leen ñu dem ba ci digg politique xàjjale leen kii jaar fële ba xombol gën a dellu ginnaaw ci commune yi ko wër yépp moo ci gën a dellu ginnaaw
ñu nungul nga ne conseil municipal bi fii nekk nii bokkul ak conseil municipal yi nga xam ne moo fi jot a jaar dellu ginnaaw Xombol nungu nga ko ci seen ay gi wala nunguloo ko. waaw wax dëgg yàlla li nga wax moom kuy wax dëgg te yàlla tax. da koy nangu. parce que tamit Xombol dafa am ay communes yu ko wër. boo cité commune bu mel ni commune Ngoundiane. ak Touba Toul. sincèrement. dañ ko raw. waaw mais raw gi aussi mënees na ko expliquer. nu koy expliquer. ndaxte ku ci mel ni commune Ngoundiane. sincèrement carrière baa nga fa. di fa def ay rentrée de. non loolu moom boo ñu koy wax même ñu lay déglu sax même picc yi. ngay xam nañ loolu. mais bu damay ñëw loolu nungul nañ ko waa Ngoundiane. waaw mais d'accord nga ne Xombol nii ñu koy ni muy doxee nii ni mu delloo ginnaaw ci équipe bi la. absolument. waaw c'est seulement dama doon def argumentaire rek pour expliquer li nga bëgg. parce que xam naa fa nga may xaar. waaw commune Ngoundiane am na carrière. di fa dugal xaalis. waaw Touba Toul lu mu bon samedi bu jot. dinañ dugal ci seen i kees loo xam ne nii. tabarkaala macha allah. waaw Xombol amul moyen yooyu. bu ñu ko xoolee ci aspect financier. li ci des. mooy aussi ñoom communes yooyu ma jotoo lim. ni nu maire ba na mu àndee ak ay adjoint ba ànd ak ñoom ci benn mbootaay boo xam ne wala benn dynamique boo xam ne ni moom lu mu bëgg ci ñoom da koy am. ah xaj na ki nga xam ne moo jiite Xombol. ci sama xel mu gàtt. bu ko doxalee woon na ko ñee doxalee. xaj na kon ba léegi ànd bi mi ngi wëy. Xombol li mu bëgg lépp mi ngi koy am. ci diggante bi nag xawma ko tooñut wax dëgg yàlla ndax man ba ñuy ànd fekkewu ma. kon nag tàqalikoo bi moom dama ko constaté comme ni ko ñëpp constaté rek. puisque bilan bi ni nga ko nangoo d'accord nga bàyyi bilan bi ñii la ne Xombol dafa dellu ginnaaw ci ay gi nga xam ne ñoom ci la ñu ayee ak ndax dellu ginnaaw gi da nga koy wékk le maire ci feebar bi mu feebar wala ñoom ñëpp nga koy boole. dellu ginnaaw gi nga xam ne Xombol dellu na ginnaaw. maire moom mën nañ ko nugul moom ne yàlla moo ko nattu feebar. Xombol sax wax dëgg yàlla mais desoon na ñaar ñoo xam ne ñoo waroon a àndi wéyal liggéey bi ak conseil municipal yi léeg-léeg nga dem conseil municipal dem ba du ñu mën a am kurum. Xombol du mën a dellu na ginnaaw ndaxte Xombol dafa mës a avancé bay dellu ginnaaw. non avancé amoon na ay jamono. tonton Ibrahima Xombol fa mu nekkoon la nekk ba tey. Xombol tey jii armée li ngay yi boo demoon kan fa njëkkoon a denc nga fëgg ko. mu jóg. buy ñibbi du laajte fa. non am na nag ay yokkute yooyu itam sëñ bi marché bii meluloon nii. waaw yokkute yi. non marché bii meluloon nii. yokkute yi. non dama lay wax marché bi meluloon nii. Xombol dafa waroon a yàgg am. marché waaw mais non dama lay wax marché bi meluloon nii loolu nungul ne ci yokkute la bokk. waaw dëgg la parce que yokkute mooy lu fi am te amu fi woon. amoon na ay tëli am na tëli bu jógee garage jëm foofu loolu yokkute la. d'accord yokkute tonton. hôpital bi nekk seen koñ yokkute la. d'accord tonton bi nekk hôpital bee yokkute la. yokkute la mais depuis quand Xombol a été érigé commune. kañ. waaw yàgg na. damay dégg ñu naan en 1925. waaw 1925 ak léegi. waaw bientôt 100 ans. waaw mais d'accord mais fi ñu toll nii. li bees li nekk nii rek ci la ñu mën a waxtaan. dama bëgg nga nungu ndax. ginnaaw bi mbokk mi feebaree le maire yàlla na ko yàlla delloo ci sagom ba mu gën a wér. gën amoon yéene. léegi dese woon nañ ñaari adjoint loolu taxoon ñu faral ñetti nit. waaw maa ngi ñëw léegi ñoom seen fantasiro boobu li ko sabab ba Xombol di gën a dellu ginnaaw bu ñu wootee du ñu am kuréel loolu laa bëgg ñu waxtaan. très bien maa ngi ñëw de. xaj na ñëw ngay yéex rek doxin bay yéex. mais maa ngi ñëw. dafa war a gaaw nag. waaw très bien waaw parce que comme waxtu bi bariwul. li ñu am ci waxtu waaw léegi damay dem droit au but. waaw Xombol. li nga wax rek. le maire et ses deux adjoints bu fekkonte ne ànd nan àndee woon ca njëlbeen. macha allah romb de fii. waaye nag li ma la wax bu ay nit bu ñuy wut. li olof naan jikkoy wut kat du jikkoo. peut-être mën na ci am. ndax xaj na ànd bi yombee woon ak facilitation yi ci amoon. ci diggante bi ba ñuy wut. xaj na bi ñu demee ba ci digg ba am na leneen noo xam ne ni soppeeku na ca. loolu nag ñaare ki jiitu. moom la boppam di feeñ. ndax saxaar buy ñëw. bopp koy diri. wagon yaa nga fee ca gaar ba. ñoom rek mënuñoo yóbbu seen bopp fenn. kon équipe municipale la ñu wax d'accord. responsabilité yi. ça incombe à toute l'équipe. mais équipe boo gis dafa am capitaine. capitaine bi mooy kiy doxal. ki nga xam ne moom mooy impulser sa vision. di wax fan la bëgg a jëmale dëkk bi. lan lay xaar ci ay conseillers. yan projet ak yan jumtukaay. la ñuy jëfandikoo pour maanaam li mu bëgg am. bu yàlla dogalee kooku. mënatut a présider conseil municipal. mënatut ñëw mënatut presque gouverner. mais ñëpp dañuy nekk dans le statu quo. dañuy toog di seetaan croiser seen i bras. parce que tamit ñëpp xam na Sénégal ni muy doxee ak àdduna bi. nit ku ñuul. faaw ñu tegal ko njiit goo xam ne ni ñëpp ciy ànd. ñu jox ko seen lépp. mu soog a doxal nit ñu topp ci. mais bu fa jugee. ña fa nekk ñëpp kenn ku ne naan gënoo ma cee yeey. kenn ku ne naan
non mën naa bañ mu nekkul ay gëduma ci moom am na ñoo xam ne dañ ko jiitaloon léegi moom mënatul mais premier adjoint jot na fi doxal xam nga man tonto Ibra buñ ma dégloo sax man xam nga li ma bëggoon bi yàlla dogalee li mu dogal l'équipe municipale bu fekkoonte ne wax dëgg yàlla danoo doxaloon lan waroon doxal danoo waroon a jël seen courage à 2 mains à savoir xool bu baax l'état sanitaire du maire si mën na ko permettre mu continuer jiite dëkk bi répondre favorablement ak ca la xombal di xaar ca moom ñu bàyyi ko mu doxal su fekkente ne nag constaté nan ne wax dëgg yàlla wér-gu-yaramam mayetu ko kat mu doxal xombal ñu jël seen responsabilité par rapport à ce que loi bi li mu leen may réunir waxtaan ci seen biir xool keneen koo xam ne ni yàlla dogal na mu mën a doxal mu doxal parce que ñun aussi bu ñuy fal nit faluñu ko sur la base des sentiments faluñu ko sur la base de maanaam nan xaar yàlla dañ koo fal parce que dafa amoon lu mu ñu digoon ak lu mu ñu waxoon ak fu mu bëggoon a yóbbu dëkk bi wér-gu-yaram nag yàlla la ndax man mi di wax ak yow xañ na ni ma def ba ñëw xamoo ko xañ na li may toogaa fii di ko jàmbataale xamoo ko mais daal njiit moom dafa war a nekk macha allah ku léppam ñëw mu wér am kàttan pour doxal parce que pour nga doxal il faut li ñu soxla ci yow lépp ñëw mais su fekkente ne am na lu ci manqué équipe municipale dafa war a constater peut-être soit l'incapacité ou la capacité du maire à diriger la commune su fekkee benn bi am na ci ñu xool ban décision lañ ci war a jël mais am na ay jamono ñoom ñu nekkoon ne lii mënul am ba am ay blocage yu bëri yoo xam ne dañ ko fi defoon ci ay conseil municipal yoo est-ce que bari nga looy dem ay conseil municipal di fekkee yu mel noonu wala yaa ngi am yenn information yi ci conseil municipaux yi léegi bi ñu demee ba loolu mënatul a am jamono ñi gis nañ sa leader bi ne moom mooy ñëw par exemple présider mbir yi ndax xombal par exemple ñor na ko ñor boo xamante ne loolu yow nan nga ko mën a jàngatee ñoom fantasiro nan dóorante nan ay xeer benn moment sa leader bi ñëw amaat beneen taxawaay bu bokkul ak bi nga xam ne moom la taxawoon sa jamono yi la weesu loolu noo ko mën a jàngatee bon fantasiro waaw bon damay d'après ni ñu koy séenee nii rek peut-être mën na ne fantasiro am na mais la xew ca biir dëgg ñoom ñett ñi nga xam ne ñoo ko seq ñoom kon da nga bëgg a def na baara yëgoo comme ni sa waay doon ni sa waay ji nga tàggool def baara yëgoo non comme ni sa waay ji def rek comme xam nga idi moom da daan wax lii bu subaa mu wax lii bu subaa mu wax lii ginnaaw suba mu wax lii ba génn ca loolu lépp xam nga maanaam conseil municipal maire bi et ses 2 adjoints waaw bu fekkente ne dafa am lu ñuy tënk normalement dafa bureau municipal dafa war a réunir ba pare yooyu amutu ci woon waaw lu ci bu ci amul nag c'est parce que ci ñoom ñett am na ko ci doxal lu mu war a doxal waaw ci ñoom ñett est-ce que ka daan woote jamono yam daan woote est-ce que continuer di woote nam daan wootee ba tey waaw bu wooteetul doom daan woote na su wooteetul nam daan wootee ah ñoom it aussi chacun est libre de penser ñoom ñu ngi gisee ñu ngi waxtaan non xam nga nungu na ñu ngi gisee ñu ngi waxtaan day fekk mu nekk waxtaan boo teewee wala boo fekkee te man fekkee wu ma teewee ma mais d'accord nga ci Lamine ne mu ñëwee président affaire bi ba mu wootee budget bi ak yu mel noonu waaw normalement bu ñu waxantee dëgg ci taxi yi je crois que bu maire bi bu fi maire nekkut premier adjoint moo war a ñëw waaw lu tax premier adjoint bi ñëw loolu wax dëgg yàlla loolu moom ump na ma moom sincèrement pas waaw bilan xombul ndax da nga koy féetale yàqu-yàqu yi am bon yàqu-yàqu yi am ci xombul yëpp est-ce que du équipe municipalité bi la waaw li ma nga koo giñ ci bàyyi ci des ci ñoom ñett ñooñu non du giñ ci bàyyi ci ñoom ñett ñëpp koy assumer non du ñoom ñett rek équipe municipale équipe municipale bi dafa nekk mbooloo mu daje ci benn liste ne xombal ñoo ngi nii man ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw jàppale leen ñu ngir ñu doxale leen seen ab dëkk ba yàlla dogale liste ba jàll ci seen biir ñu tëju ci mu nekk fal kenn ka nu fal nag c'est parce que moom amoon na ay projet pour doxal projet yooyu soit da cee associé nit ñi ñu mën ko cee jàppale associé wu ci nit ñi nit ñi mën a toog jàpp seen jàmbur mais teewut bilan équipe municipale la ñuy wax équipe municipale bi nga xam ne moo dirigé xombal ñoo ko bokk 2014 ba 2000 tey ji ñuy wax waaye nag ci seen biir amoon na njiit la nag moo waroon a tànn yoon wa ñuy jaar non njiit li dee la am na muskila benn gàllankoor bu ko yàlla teg loolu moom kii la ci la gars yi bari sax di profité boo ma ne woon na nga ne politique ñëw na
ak yàkkamti am na ñu jàppe na xaj na moom dootu ko man ba benn yoon kenn ku ci nekk dem wutali sa bopp. mais tonton Hubert. waaw foofu li ma ciy leeral mooy. waaw est-ce que bi waa ji nga xam ne moom lañ dénkoon sunu commune. demoon na ba xam ne dafa jagadi. mu jël leng yeeg lépp jébbal ko kenn ci ñoom ñaar. am na jébbal na ko bu boobaa jébbal na ko dem ba bu yore signature bi. ah wax dëgg yàlla bu dee loolu am na. am na kay dama kay yoroon na fi signature maire xaj na moom tôt ou tard dina mas a ñëw fii leeral li tax mu fantasiro ak moom. absolument Lamine Gueye itam dina mas a ñëw fii normalement leeral li tax mu fantasiro. sama leader daal muy Lamine. waaw bu yàlla dogaloon lii nga wax ci moom. nga wax ne moom yoroon na ko. bu boobaa. ma mën ko indexé directement. mais comme yàlla dogal ne li nga wax lépp moom yoru ko ci woon. moom dafa àndandoo woon ak yéeneem bu rafet. ak bëgg-bëggam xombal. yàlla dogal li mu dogal man mënuma ko cee dugal. ne moom mooy responsable direct. ci li fi am. lan nga jàpp ci ay njumte yu bari yoo xam ne yaa ngi koy dégg ci xombal te muy loo xam ne du dëgg du yoon. te yow comme ni nga wane nii wane nga ne nit koo xam ne nit ku bëgg a teg mbir yi ci aw yoon nga nit ku bëgg a dox ci aw yoon nga xombal coow li bari na xaw ma yaa ngi informé wu déet léeg-léeg nga dégg ñu dugg ci coowal suuf léeg-léeg nga dugg ci coow loo xam ne nii ay manque kuréel ak yooyu yëpp jaar nañ ci loolu nan nga ko jàngatee suufu xombal. waaw suufu xombal wax dëgg yàlla man li ma ci wax bariwut. ndaxte coow li rek laa ciy dégg. amoo ci lu ma leer sincèrement. te it nit moom bu amul lu la leer ci mbir. ah da ngay bàyyi ba leerlu ca ba pare. fee ngeen nekk ci ay lotissement ngeen nekk yéen waa pël gi. am tëb dal la rek. fee ñu nekk ne. tëb dal la. sincèrement du tëb dal. parce que dañ ne woon terrain yoo xam ne nii waa Kayre yi ñoo ko moom Kayre yi ñu nekk anen. suufu maam. waaw. ñu may man damaa jënd kenn mayu ma. Samba Ngaye moo ma jaay. en 2011. booba tonton Sadikh Gueye père Sadikh sama goro bu baax boobu maa ngi koy nuyu di ko ziar. moo témoigné ak papa Ilimane Dioum. sama kayit maa ngi moom ba tey. ma bokkoon kook sama magu. sama soxna magam. borom këram Abdou Gueye. d'accord. yow kon yow ay kayit yu valable nga yor. foofu tam xam nañ ne nanguwul nañ ne lotissé wuñ ko. comme ay toolu maam la ñu dañ leen a jaay sa morom keneen. léegi dañoo bëgg a ñëw nag léegi ci ginnaaw raay ndax li ñu dese ci ay simili jeex na. mais ginnaaw raay bu njëkk kenn ñi ma wala tëb rek dugg ca biir dëkk ba de. ñëw di def politique. ndax amoon na ay jamono fulla fayda taxawoon na fa léegi nag Samba mu jóg rek daal di dugg si biir ginnaaw raay loolu nan nga ko jàngatee. waaw d'abord da nga amoon benn question boo posé woon muy maanaam quorum bi. waaw équipe municipale. waaw la ma ci waxoon laa cay waxaat. quorum bi ñi koy absenté teguñu ko ci yoon. parce que xombal. moom moo leen ko yónni. du Pambu. kenn ku ci nekk problème boo mën a am ak Pambu. boo leen rayante woon sax. bu équipe municipale wootee da ngaa war a bàyyi loolu lépp dem. parce que ba ñuy tànn. yaa yëkkati woon sa loxo. en ce moment amoon na ñeneen ñoo xam ne nii. tànnuñu leen ñu tànn la. kon nag da nga war a doxal la nga jëflante woon ak waa xombal. d'accord waaw léegi ginnaaw raay. ginnaaw raay bi moom li may wax rek. tey jii dañu amoon fula. ginnaaw raay fu la jë ba léegi moo fa nekk de. ginnaaw raay dun mas a ñàkk fayda. seulement. li tubaab di wax. la nature a horreur des vides. suuf kaasu ataaya boo ko jëlee. sotti woo ci lox sotti woo ci ataaya. bul yaakaar ne kaas bi dara ñëw ci. ngelaw cee ñëw solo ba fees. ngelaw nag dafa nekk lu bët mënta teg. ginnaaw raay ña fa nekkoon a fa nekk. tey jii su ma sañoon. Mamadou Lamine mii li muy def ginnaaw raay. am benn doomu ginnaaw raay bu koy def di ko fësal ci xombal gi yépp. mais dafa amul bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax. c'est-à-dire yow Mamadou Lamine lan lay def ginnaaw raay. ah la muy def ginnaaw raay day wax dëgg yàlla dafa la may xaalis. waaw xaalis moom. dana koy may. moo la ko yóbbu yow. xaalis moo la yóbbu ci moom. waaw damay faral di dégg. non damay wax ne xaalis moo la yóbbu ci moom. waaw taxawal père maa ngi ñëw. damay faral di dégg nit ñi naan. Mamadou Lamine ñi ko topp xaalis lañ ko toppee. waaye léegi ku bëgg ku la topp dama nga wuti xaalis. non loolu non yow tam waaye yow tam yow jarbaat nag jarbaat non loolu doo yow. non dama parce que dama cee leeral bañ naa ko bi may door ak yow dama wax ak yow ci wàllu xam-xam nga indil ma won ma ne ma man lii laa gëm ah. dama cee leeral ba sonn. comme bu fekkee bu fekkee leeral fi man maa ngi yaa ngi doon. waaw léegi lan la. du may gis nga ne li Lamine def ginnaaw raay bu ko doomu xombal defoon ginnaaw raay. waaw Lamine li mu def bu ko doomu ginnaaw raay defoon. lu ci mujj rek li ci mujj rek. gis naa doomu ginnaaw raay bu def lu gën a pire li Lamine di def. waaw li ci mujj mooy. yow gisoo loolu yow. li ci mujj mooy. yow gisoo doomu ginnaaw raay bu def. ah gisuma ko di wax dëgg yàlla. sincèrement. benn. d'accord Lamine. sama koñ laa koy commencé. Cité Peul. Cité Peul amul dara. amul dara ci lan. presque ñaar fukki at a ngi nii. ñu dëkk fa te Cité Peul bokkut ci la. Cité Peul xombal la bokk ginnaaw raay la bokk. waaw Cité Peul amul courant. Cité Peul amul ndox. benn teen a fa nekkoon. muy mburu jeen moo ko fa defoon. presque yàggoon na man booba ñëw ma woon. bi yàlla dogalee mu def ko fa. man mii
ba ma sancee ba tey jii may waxal teen ba ca laay naan di ca jàpp di ca def lépp benn teen mënul doy jur gi doy population yi ba fa nekk nga xam ne dañuy màgg bi yàlla dogalee le 28 novembre bi passé ma def sama rentrée politique def meeting def naa meeting Cité Peul man ak samay mbokk yi ma ko dëkkal ñu dalal fa Lamine fi mu ne ko nga ndam politicien nga yow non nga koy bañ nag mais moom nga waaw yàlla baax na moom nga léegi ñu dalal Lamine le 28 samedi boobu le 28 novembre mu ñëw fa indil ñu benn cadeau de Noël bu am solo cadeau de Noël bi mooy robinet bi ñëwoon na ba kër mère Khoudia Thiam romb tuuti Cheikh Aw yàlla dogal bi mu ñëwee mu def extension 150 mètres d'une hauteur de 700 et quelques mille 900 et quelques mille presque 1 million loolu ci mbaaxam la ko def moo ne ñun yàgg na noo jàmbat ndox moomu je sais que am na doomi ginnaaw raay yu fa nekk bu dee am koom ëppale wuñu ko bu dee leneen ëppale wuñu ko mais moom moo ko def yooyu mënuñu ñëw def ko loolu parce que loolu loo gis itam Lamine am mooy adjoint au maire la mais adjoint au maire la waaye doomu ginnaaw raay yooyu ko ëppale est-ce que wax nga ceeg ñoom wax waa pël yi wax nañ ceeg ñoom man de wax dëgg yàlla man est-ce que wax nga ko doomu ginnaaw raay yooyu man de samay kàddu li may waxee Facebook laay waxee te yaakaar naa ne réew mii àdduna bii amul ku fi nekk sooba ngoon jot doo ubbi fi loolu defal na leen ko waaw loolu defal na ko bu weesoo école 4 baa ngi ne école Ibrahima Ndiaye waaw école père Baye Ibrahima Ndiaye Baye Ibrahima Ndiaye sunu maam ju baax jàng alxuraan nekk wàlliw waaw damaa juum rek maa ngi jéggulu ci waa Ndiaye maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñoom Lamine Ndiaye ak ñoom tonto Mass école Pape Ibrahima Ndiaye bee nekk ginnaaw raay suñuy rak suñuy doom di fa jàngee amoon problème suturwaay douche toilette yàqu woon presque ban ko defaree école ba 95 ba léegi toilette mosuñu ko réfectionné dafa ñëw defar ko ba xale yaa ngi ciy suturawu ndox mi may wax du Cité Peul rek ginnaaw dugal ginnaaw raay yor sa micro am na ci ñu bari ñoo xam ne nii moo xëcc rëb na dugal seen kër. d'accord loolu xam naa waxtu yi jeex na sama jarbaat daanaka mat na sëkk li ci des bëriwul ay fukki simili rek ñoo ci des bëgguñu nga mel ni kuy campagne la maintenant ci suñu émission bi léegi nañ ñëwaat ci beneen fànn bi mooy gis naa ne wax dëgg yàlla ginnaaw raay yéen depuis ma leen xam yaakaar bi ma amoon ci yenn ndaw yu jëkk yi yéen ma koy gis yéen ci ba ci zone sax ak feneen fu mu mën di doon rek da ngeen di toppe rek yéen daal jéegu leen wutal seen bopp dara yéen waa ginnaaw raay daal yéen daal da ngeen a war a ñëw toog rek di topp nit ñi ku ñëw ngeen topp ko après bu jeexalee ngeen toppi keneen loolu moom ngeen bëgg a dundee suñu dundee ginnaaw raay. mais dama am benn kilifa ku ma dégg mu ne ku du toppe kenn du la topp xañ na ginnaaw raay tuuram daa ñëwagul bis bu ñëwee rek dinañ ko topp. non bul yóbbu waxtaan bi foofu. bu dul toppee ay kenn du la ko topp loolu yow weesu nga foofu nga xam-xam nga perso dama nekk ba ci zone bii may gis nii sax yéen ji mu leen nekk président zone chaque jour daal man li ma xam ci yéen mooy topp lu rek topp. waaw mais tonton Ibra ginnaaw am ngeen xam-xam nag booy. d'accord am nañ xam-xam seen koñ bële yéen a ko war a mën a am benn. bien sûr lañ ca mën nag ña ngi koy def de tooguñu ne yàcc na yasar ñu seetaanu nit. côté politique ngeen koy defee nii. côté ak yeneen côté peut-être xam ne ci mënu leen a jéem a fexe ba toog waxtaan nekk benn say waa ginnaaw ay nekk benn say di yëkkateendoo di tëddaloo sans autant que ku jóg rek. waaw loolu manqué na fa sincèrement parlant donte ay jamono jéemoon naa caa dox ak Lamine Ndiaye. lu tax nga bàyyi ko. mais parce que tamit. mbooloo daje. ay nit a koy def. xam nga yaa ngi non mais liggéey da ngay fexe ba mu nekk loo xam ne lu sax la mais yaa ngi Lamine Ndiaye ngeen xëy rek bàyyi ko kenn ku ci nekk dem aju ji. tonton Ibra ginnaaw raay. daa amoon njiit. mu daan jóg. nit ñi daan ko ànd ak moom. parce que bu nu sañoon. li wolof Njaay naan li ngay dàqee kéwél mu jëm ci àll ba. nga dàq ko mu dem ci kër gi. bu jamono soppi ko loolu ni ngeen ko dund. non xam nga aussi xombal dafa bari ay quartier ñun mënuñu tey ji quartier bu ñu nekk bu xëyoon ne man du ma topp kenn. ngay ne du ma topp kenn. Nganjool wax loolu aaneen wax loolu. mais kan moo fi fal maire. maire bu yeboo mu dëkk Chine. bu yeboo mu dëkk Arabie Saoudite. l'essentiel mooy dëkk bi lañ bëgg ko liggéey. ñun xooluñu appartenance quartier bi wala appartenance ethnique bi wala religieuse bi wala na nekk chrétien. l'essentiel mooy ñun. faluñu imam. xam nga li am solo mooy. fii ci Xombol. gis nañ bi ñuy campagne seen équipe bi muy ñoom monsieur le maire. ak adjoint lan doon wax soxlaa ñu dëkk bi dërëm. ndax li ñuy am nañ ko ba pare. waaye bi ñu demee ba ci biir gis na ne loolu dana nekku ci. ndax Babacar leen fi bàyyi rek ci ab xaalis ba tey forage daal fa dem kenn xamul fu mujj ba tey. waaw boo nee
dañ ne woon équipe bi non équipe bi rek benn lañ de ñoom ñëpp. non équipe bi nag dafa am ku ko jiite. waaw non pas ki ko jiite moom ñoom ñoo bokk li ñuy. xam nga li ngay wax nii. gis nga li ngay daw nii daw ma ko de li ngay wax nii. non damay ci laa jëm si damay leeral. da nga koy daw xam nga li ngay daw nii. da maa bëgg nga nungu ne ñoom ñoo bokk bilan bi. loolu da nga koy nungu bilan mënoo ko daw. pourtant sama njëlbeen wax Bambou ak Lamine Gueye ak Demba Ngoy ñoom ñett ñoo bokk liggéey bi. sama njëlbeenu wax. waaw. pourtant leeral naa ko non dama ko nangu sama njëlbeen wax. dama ne équipe municipale. waaw ñoom ñooy responsable. waaw équipe municipale nag ñëpp la. waaw waaye ci biir ñëpp gi. waaw dafa am ku jiit. ki jiitu yow nitu diine nga. nitu diine nga taxal ma la nitu diine nga. waaw mais julli gi fee. waaw ki koy jiite du imam. waaw bu julli gi yàqoo. waaw kan moo ko yàq. am na bu julli gi yàqoo. waaw yàqoo ko bu julli gi yàqoo dañ koy sàbbal. waaw dañ ko subhanallah. waaw day fekk subhanallah googu nag. non day am subhanallah dama la bëgg a wax kon waaw. day fekk subhanallah googu nag. waaw yaa ngi ñëw mu nekk imam boo xam ne nii. day dégg sincèrement yaa ko yeggale. imam boo xam ne bu dégg day dégg subhanallah. waaw rek yow nag léegi ñoom est-ce que ñoom ay njumteem mas nañu taxaw ne ko lii ngay def du ni dañ cee àndoon ak moom. xam nga dèjà lii ngay def du ni rek. ay maanaam wax mën na ko jëmmal acte mën na ko jëmmal. acte mooy ban acte nga gis ñu def ko bu jëmmal ne. xam nga mën na ne grand bi li ngay def du ni. xam nga koo daan àndal ba ci yàgg nga xëy àndatoo ak moom. lu tax wala koo daan bokkal gis-gis nga xëy bokkatoo ak moom gis-gis. xam nga am na foo leen waroo. fu ñu waroo politique. léegi yow sa wax ji ngay wax man li ma ci gis mooy. comme yàlla dogal na ñoom ñoo bokkoon équipe bi. waaw kon bu échec amee ñoom ñoo échec. ñoom ñëpp nañ jël koo xam ne ni musta yor. loolu nga ma dégg. non noonu laa koy déggee kay. kon baax na nañ jël koo xam ne ni musta bokk ci équipe bi mu géré ko. mais loolu mooy gàtt xalaat gàtt xel. waaw jërëjëf ba tey. parce que xam nga war a loolu. yow yaa yóbbu sama wax boobu de. non parce que foofu la jëm. kon parce que bu ay ñëpp échoué. kon jërëtu ngay tànnaat keneen. te fekk na échec bi dafa am koo xam ne nii moom moo ko war a yanu premièrement. ñenn ñi soog peut-être ñu à des degrés moindres ñu ne kat ñii bokk nañ ci. mais échec bi ki ko yanu. mooy ki taxawoon ne man maa bëgg a doon maire. jiital leen ma parce que liste la nu fal. waaw mu taxaw ne man maa bëgg a doon maire jiital leen ma. juróom fukki nit kenn man ci dem ba ci yàgg yàlla natt ko. nga bëgg koo teg lépp moom mi yàlla nattu. non yàlla nattu na ko d'accord. ñi ci des mais ñi ci des waroon a doxal. xam nga ba léegi dañuy tourner autour du pot parce que dama ne woon équipe municipale ban constaté ne. wax dëgg yàlla jagadi ñëw na. ñu xool ndax kii dina mën a doxal après wala du mënta doxal. dañu waroon a jël seen responsabilité. d'accord. loolu amu ci. père. xombol fi mu toll nii. dafa soxla ñu liggéey ko. xombol dafa am problème te taxal ma wax la. dafa am problème mu njiit dafa am problème mu njiit fi mu toll nii def yi bari na. dafa am problème mu njiit. waaw dafa soxla ñu maanaam du ma ne am na problème mu njiit parce que yow mi rek mënoon ngaa jiite xombal man mi di wax ak yow Aline Diouf noonu. xañ na peut-être dafa liggéey bi lan soxla. parce que ñu soxla wuñu jiit. ñu dañoo bëgg koo xam ne day ñëw. uuf ñëpp. bokk ak ñëpp. mais bëgguñu koo xam ne day def ségrégation. ku ànd ak man ñam ku àndut ak man doo ñam. loolu da nga ko fay gis bu baax sax dëkk bii xombal. ci gaa yi wut. am na ci ñoo xam ne nii sincèrement parlant. loolu nag dañ koy commencé ci seen bopp. loolu dina leer ci kàttanu suñu borom. da nga koy commencé ci seen bopp. man daal li may lan moo bëgg a tax nga xam ne daa am ñoo xam ne dañoo naan ne ñii ñam yow loo bëgg setal ci seen bopp yéen sa groupe. non setal ci sama bopp du wees parce que benn. ki nga xam ne moom lay àndal muy Mamadou Lamine Gueye di ko ñaanal yàlla def ko mu nekk maire Xombol. mu nekk li gën ci moom ak li gën ci Xombol. organiser na fi benn journée de capacité des femmes. tànnul ne sama femmes yi ànd ak man rek ñooy ñëw fii nii ci rajo bi. loolu ay jéegooy politique la mais yow par exemple. waaw mais politique yow attends Birame bul ko campagnal di ma wax ay affaire femme ak yooyu fii dañoo bëgg lu fiy ñëw rek mu nekk loo xam ne lu leer nañ lay doon. yow li la yóbbu ci Lamine laa bëgg a xam est-ce que gars yi yow li la Lamine dafa rëy na am tiwo boobu rek la. tiwo boobu rek seulement xam nga gars yi dañuy xaw a dévoyer un peu. maanaam gëm-gëmu nit ki. ak engagement politique am. fii tey jii moo fi bawoon Lamine dem ci ONES. ñu ne ONES lim la defal. moo fi bawoon ONES dem ci sëñ Bakane ñu ne sëñ Bakane lim la defal mbaru ñee pare keneen noonu. il faut ñu nangul nit ñi ne man droit bi ma am ba tànn ku ma neex. noonu la Birame Diong amee droit boobu tànn ku ko neex. waaw léegi da nga am droit tànn ku la neex te mooy Lamine tànn ko. loolu kay mooy géej gi am na ndox. waaw indil ma sa kàddu yi ñuy yëkkatee jotaay bi. waaw kàddu yi may yëkkatee jotaay bi mooy. fi mu toll nii Père Ibra ñu ngi ci pré campagne. dëgg la élection yi kenn xamul kañ la. bu fi campagne de. def bi bari na. campagne ñu ma damay wax rek def bi bari na. waaye nag kañ la ñuy xam ñi doon def te yàlla tax.
bis non bu fi tudd bis bu non non booy bis bu élection yi booy lu yàlla tax li bis bu élection yi jeexee ba ci suba da nga naa ku fiy def te politique tax mais bu fi wax ay yàlla de waaw mooy ñëpp rek non ñëpp non fii kenn defu fi gars yi politiciens yi nee nga doon def pour yàlla tonton Ibra li tax bu doon politicien da nga may déglu ma yeggale xaaral bu ma yeggale rek bu ma yeggale nga xam fu ma jëm li ma ne def defi bari na ñiy def bari na kon ñëpp fi mu toll ni daanaka week-end xaj na période corona bi moo tax di gars yi di lancé waat appel pour ñu respecter les mesures barrières di takk masque yi parce que feebar bi lu am la di ñaan yàlla jële ko ci réew mi jële ko ci àdduna bi ndax tant que mi ngi am benn ci àdduna bi rek mën na tasaat ndax mi wàllee moo gaaw léegi bu loolu weesoo def defi bari na am na ñoo xam ne nii peut-être benn visée la ñu am muy élection yi bu jàllee bu boobaa nag ci lañ leen di xaar rendez-vous sera donné après les élections ñu xool ñu daan jëf te yàlla tax ak ñi nga xam ne jëfuñu te yàlla tax parce que tamit amoon na ñu fi jaaroon de daan def bu baax nga leen daan dégg ci nawetaan yi di leen dégg ci Oscar des vacances di leen dégg ci leneen ak leneen mbootaay jigéen ñi waaye élection yi nga xam ne loolu la tombé leen ban amee ban ñàkkee lu nu bëgg kenn gisatu leen kenn déggatu leen di sant nag wax dëgg yàlla di la sant bu baax yow tonton Ibra di sant waa Xombal di santaat waa ginnaaw raay rawatina waa cité bal nga xam ne fa laa bawoo di ñaan municipalité bi ngir yàlla ak yonente bi da ngay ñaan Lamine kay bu wax municipalité bi non Lamine la man ma ngi koy def ci dooleem ak kàttanam mais municipalité bi nga xam ne moom lañ dénk suñu ressource suñuy budget man moom laa sañ a waxal Lamine sañu ma ko poñe par la force ni ko defal ñu nangam mais municipalité bi nga xam ne moom la ñuy jox suñuy ressource suñu xaalis dajale ko def ko budget ñu bokk ci dëkk bi am droit ndox am droit courant nañ ñu indil courant ndox li laa wasul te yàlla rek tax dañ leen ko bañal non bañal gi kay weesu électrification bi am fan yi mais kon ñëpp am na d'accord kon ñëpp ngay am na presque dëkk yo bu njëkk ba dama daan gis tonton Ibra mbedd mi benn sens rek lañ daan sampi poto mais poto yi day wane ne bari na bari waay boo xam ne ni ñaari allées yëpp la ñuy samp gauche droite alors que cité la nga nee amul courant amul ndox loolu dañ ko war a régler kon gaañaa ngi lay dégg di wax jaajëf ñëpp municipalité baa ngi koy dégg nañu indil ndox indil ñu courant dañ koo bëgg dañ koo soxla ci dëkk bi lañ bokk war a am droit li ñëpp am jërëjëf merci beaucoup waaw kon mbokk yi ñu ngi àndoon ak Birame Ndiongue suñu technicien bi di Aliou Diouf ñu leen di jox dig daje inshallah dimanche ci seen beneen numéro di wax wàccal saqrena yu axirul kabir wàccal kabirena yu inul shaqir